Brambamba, mami chakashi. Eba kofi bake. Brambamba, mami chakashi. Brambamba, mami chakashi. Nyep bopuny fana nak jam. Isa, aw tedil. Day rafen bay nak jebir qalbu gor nga. Way rat ko ni rek nak yewit. Ah, bon nga tedil mu ñaaw lol. Yalla may fanan jam. Muy ba Isa. Isa. Lalal sa loxo ci contact bobu waye mu fay tedd ak jam yow bo tuddé rek bayyi nga dugal sa loxo lan contact bobu bayyi lay rab la ni كل نفس سائحة الموت فم باينا فال غرا باي ما دير غرا مو كاتو كان مو كو اي دغلو ما واي ياو اي بابا باي ما واي بابا وي ما خارو خارو ما سول يري دا شانجي لي اسا بلا فجات ني ген دك ان الله ما شابين لا يالا واخ سو فكار تام نلا جولي ييب اي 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 مو بلا نو واي بي ان الله نو شابين فكار سمي سمي نيت سمي لي نغ سول ني دم بلا مو فجات اسا تيال ريو ما نيت rayuma ni isa sama lan moy lolou yo tamit isa ken xamako xel bu jeureñu lu xalat ta xol timit du xer yap lu accident lan lay xel di jeureñ doom adama xalat isa da nga sor lo sama xol ma dom xol ndax yow agna la fof dem na keur musa ne ko dama re nit mu dakma ma dem keur ibrahima ne ko dama re nit mu dakma
ñoñ gi sama xarit ay andam do la ñu ma ñew nga nara and ak man daw isa do xarit sama doom nday nga yow mais papa tay nak tin kitna tay boy mais def ba tuba di so sama ngon yi di so teeku sen bop ni rek joy ma sa fuma joy de moy so teeku fi sen bop sou ma ni sam sou sou tay mom da ndax toy xep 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 di lu fulé ma ko wadi de plaqué ma ni do wadi di